et puis Yérim la grande question bi ma la bëgg poser Yérim da ngaa ba yonent bi ay Yérim Seck ma ne ndax dangaa ba yonent bi fan yii la ñëwoon nga fii gëm loolu nun Sénégalais yi que yow kat ci yonent bi ngay xëy ci ngay gontu ci léppam ci nga nekk ci ngay bind ci ngay gëstu ma ne finalement yonent bi da nga koo ba Yérim Seck Yérim ah problème am na nag problème am na bu ma demee ba man nii borom réew mi wallaay asi ma jàpp ne wax ci maanaam wax ci Yérim Seck wàccee sama niveau la est-ce que yéen a ngi imaginer loolu maanaam man may waaj Yérim Seck génn def sortie waxi polémique defi mbir def ay scandale man sama bopp ma nekk di ko waajal naan wax ci Yérim Seck wàccee sama niveau la nga xam ne problème am na Yérim li ñu jaay ak li ne bokkul maanaam mu mel na nga commandé Viviane rek ñu livré la Adjimas am nga 2 minutes de temps Yérim Seck am nga alaay agi merci beaucoup ay way Yérim ay Yérim nag bëggoon naa la laaj une question balaa ñuy commencer sax wax ji dama mel na ku la dégg nga ne yow kët bu la nit saaga yow doo saaga mais yow yaa dangaa silvissé doo saaga waaye dangay fay Zadamo mu saagaal la ma bëggoon a xam fii ne noo ko nar a doxale ndax Zadamo de moom wax dëgg yàlla barki démb ba léegi noppalikuwul mi ngi lay saaga rek saaga bu jeex mu indi beneen barki démb ba léegi xam naa ne sa yaay moom wax dëgg fa yàlla amal nga ko yaa àq fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm waaye Zadamo mi ngi lay saaga rek Yérim léegi finalement kan nga nar a fay pour mu fayul la comme yow doo saaga waaye dangay fayu dangay fay nit mu fayul la moo tax ma bëggoon a xam finalement kan s'il vous plaît rek nga nar a fay pour mu fayul la ci Zadamo ak kan moo nar a jël risque jàkkaarloo ak Zadamo nga xam ne moom ay Afrique moo Afrique ak lu ne lay moom ay saaga yu raar lay saaga yu finalement Yérim kan mooy jël risque nga fay ko pour mu fayul la ci Zadamo Yérim c'est honte. Allah Hachim, j'ai même pas compris ce que vous a pris de faire cette sortie. Et je voulais savoir c'était quoi l'objectif de votre dernière sortie. Lan nga doon ñëw pour leeral, lan nga doon ñëw pour véhiculer, lan nga ñëw pour en fait défendre ko ci cette dernière sortie à la chaîne de Sen TV. Si c'était pour le rester woon as ñëw ci dignité amoo ko woon dignité amoo ko woon li la resté woon ak ku néew ci respect bu nit moo na am ci yow pour mu jeex ba faaw vous avez réussi votre mission. Yérim, vous êtes une déception. Allah Hachim, vous êtes une déception. En fait, je peux même pas comprendre maanaam fi ñu la tegoon maanaam fi ñu la ajoon Yérim géopolitique nangam les chefs d'état oui am ñoo xam ne dañ la doon idolâtre Yérim nga ñëw wàcc Yérim est-ce que imagine nga yow def nga une sortie boo xam ne si ni Yérim ñi nga xam ne si ñoom ñoo doon maam ci kuréel gën lay dëkkal mooy Adamo Nabou Dash Kaliphone consort googu maanaam noo mën a wàccee au point que buñ naan Yérim maanaam bi nga waxee pare ñu ne Yérim nit ku la xamul boobu ñu nga ñëw wax ba pare rek ñu ne ko Yérim ñan lay àndal ñan ñooy ay classe am ñooñu la nar a cité j'ai pas compris daal
jégg naa la it nag nga ne yow doo jëw doo wax lu ñaaw kenn du la fekk ci détail doo wax baatu ginnaaw ci nit. waa mais Yérim danga fàtte ne bërki di moo njaay yëpp man daal Yérim je pense que vous êtes amnésique bërki de moo njaay lañ fi tegoon say audio ngay jëw sa propre jabar jigéen ngay defanteeg moom dàggasanteeg moom ba aada mu woon bi mu coupé dana la Yérim xanaa xamu woon ne maa ngi ci live bi ngay wax ak Adamo naan ko bu ma ci feeñ bu kenn yëg nangam sama soxna lii nangam et cetera dara happy birthday to you ay Noël Yérim nga yaakaar ni loolu dañ ko fàtt loolu bërki dem yàggul même pas daaw bërki dem bu njaay gii la je pense que Adamo bu dee wat na fi karaw yu poqutaanam saxagul ah dig yàgg nga ne yow daal doo jëw te ñu jàpp la en flagrant délit jëw en live de Adamo des milliers de personnes di ko seetaan nga ne yow yaay doo jëw yam et puis Yérim la grande question bi ma la bëgg poser Yérim da ngaa ba yonent bi ay Yérim Seck ma ne ndax dangaa ba yonent bi fan yi la ñëwoon nga fii gëm loolu nun Sénégalais yi que ne yow kat ci yonent bi ngay xëy ci ngay gontu ci léppam ci nga nekk ci ngay bind ci ngay gëstu ma ne finalement yonent bi da nga koo baax Yérim Seck Yérim mujj gu rafet rekk a jara ñaan man nag biñ naan mujj gu rafet dama yaakaaroon mooy nit ku dem bay waaj a faatu tuub wala nekk ci jaamu yàlla wala nekkoo ci dara lu naqari suñu boroom ñi ngay julli fay say bor loolu mooy mujj gu rafet laa loolu du mujj gu rafet wallaay Asim Yérim li la dal en ce moment bu fekkee nar na maa dal ci sama dund yàlla na ma yàlla moom balaa ma ca yegg maa ko taxaw ñaan suñu borom maanaam Yérim Seck mii lii ko dal ci dundam manque de crédibilité bi manque de jom ni de dignité manque de ngor gi manque de ni ñu ko waxee sax charisme gi manque d'élégance bi manque d'éloquence bi maanaam yii yëpp réuni ci yow maanaam mujj gi nga am lii la dal situation bi nga nekk bu ma ca naree nekk man ci àdduna yàlla na ma suñu borom moom balaa boobu parce que man damay ñaan suñu borom tous les jours yàlla na ma yàlla suturaal te ku yàlla ñàkk suturaal dëgg mooy ko dund ba mel ni Yérim ku suñu borom bañ dëgg maanaam ku suñu borom weer dëgg mooy nga dund ba mel ni Yérim ku suñu borom toroxal dëgg mooy nga mujjee comme ni Yérim mujjee Yérim yaa ma bett yaa bett Sénégalais yi et là ñi nga nar a gën a bett mooy ñi la joxoon nopp nga leen di conseiller nekk seeni xarit te ñu tuddee leen ay chef de l'État ñu am yi responsabilité yu mag Yérim vous ne valez plus rien du tout wallaay Agib vous ne valez plus rien du tout donc sa morom yooyu nag sa classe googu say xarit mooy ñoom Adamo ñoom Kaliphone ñoom Koura Macky Nabou Dash ñooñu nga xam ne daal ñoom fi ne wax dëgg yàlla ñoom sax def naa ne jomb mun nañoo nekk ànd ak yow parce que man mii moom bu ma nee ba jomb ba wax ci yow maanaam jombale ko sama bopp maanaam jàpp na wàccee sama bopp dëgg muy wax say mbir y a vraiment un problème yàlla na la suñu borom gindi waaw dootoo jar dara moom mënatoo fex ba jar dara ci àdduna bi waaye rek ñaan la rek ñaan moom kenn xamul gémmiñ ko am barke gu naan amin yàlla na suñu borom soppi la amin waay ala si Yérim Seck yaa yi gone ki moo xarom rek laay